Salaamaaleykum sama gaay salaamaaleykum sama gaay dal leen ak jàmm si Yam di Xaar Tech tey dañuy ñëw ak yéen si naka ngay fayee sa abonnement Canal Plus Canal Plus ñu bëri dañ ma koy laaj bi ma dugalee Wave bi quoi xam nga Wave sa yomb naa comprendre mais gars yi dañu bëgg xool ko YouTube ba xam ko yéen a ma gën a xam soog di ko mën a def ndax xaalis bala nga kaa dugal fenn da nga koy xam ba pare yéen a ma gën a xam ni nga koy defee mooy da ngay ñëw boo duggee si application bi ba pare da ngay ñëw fii si kaw si côté transfert fi la defal paiement boo duggee paiement nga wàcc ba si Canal Plus mi ngi nii mu defaral la Canal Plus nga dugg boo duggee Canal Plus fii nii dang numéro canal bi nga si def mooy numéro bi mooy carte bi ñu lay jox moom nga si dugal numéro canal bi ngay dugal foofu boo dugalee numéro canal bi formule am na 6 formule accès 5000 yaa ma gën a xam ak yëpp 10 000 am na bu 12 000 15 000 20 000 40 000 ku ne ak sa niveau yaay xool bi ngay abonné yéen ma xam bu gën a xam bu dee ay marché yooyu am bu 12 000 bi daa mel ne moo ci gën a kii seen Canal Plus yi boo ñëwee boo choisir sa kii nga def durée 2 durée moo ci am ci canal muy 1 mois ak 3 mois am nga kii soit pour abonné bu 1 mois ak bu 3 mois bi boo laalee par exemple bu 1 mois bi nga daa def paye xam nga instant yi dugaluma numéro canal bi moo tax wanuma paye mais boo dugalee numéro canal sa numéro canal bi da lay kii paye boo defee paye mu dem fii ak 1 heure de temps nag ngay gis canal moom maximum 1 heure de temps des fois mën ngaa dugal mu toog ay 30 minutes doo gis seen yéen a ma gën a xam mbiri canal moom mooy loolu. bu leen fàttee ngeen abonné bés cloche de notification bi aimé vidéo bi quoi yéen a ma gën a xam merci les gars.